salaamaaleykum mbokk internet yi di safo ak di seetaan chaîne Infoline TV man Mariama Dione maa leen fi teewaloon tey pour faram-fàcce leen xibaar yu mujjee xew bisimilah ñu tàmbali ko ak tey ci fukki fan ak juróom-ñeent ñu gis ni ginnaaw ba ñu jàppee date bile di le 25 juin ngir ndongo yi delluwaat sa l'école yi daanaka ñoo ngi laamee ragalum année blanche si booru ñi nga xam ni ñoo di étudiants yu nekk si yenn université yi ndax ba léegi ñoom commencé guñu benn cours en ligne lu si mel ni université bu Ziguinchor ñoom jamono yi ñu toll daanaka d'accord nañu pour def année blanche suñu fa jugee ñu dem ci wàllum mbas mi nga xam ni daanaka indi na tension politique ci wàllum nu ñuy gérer mbas mi àndunum askan bi mun nañoo wax ni féppay caxat-caxati ba léegi ci coowal Cheikh Yérim Seck moom nee na kenn mënu koo noppiloo yamul ci loolu dong mu ne kenn mënu koo tamit tere tukki te opposition bi lee suba ak guddi ñoo ngi attaqué Macky Sall ci wàllum ndox bi ñu gis ni kii di Sen'Eau xañ na nit yi ndox mën nañoo wax ne askan bi dañoo sonn ci ñàkkum ndox bi ñu jóge foofu gis ni kii di directeur général SONES Charles Fall nee na maraîchers yi ñoo waral ñàkkum ndox bi askan bi di laaj moom Charles Fall kan la yàpp ndax ci téeméer boo jël daanaka 99,99% yi feneen la ñuy utee ndox ñu gis ni loolu mu wax daa bëgg dong seetal deru Sen'Eau suñu jugee ci coowal ndox gi dañuy jàll ci beneen coow ñu gis ni kii di Akilee ak Senelec ñuy laaj kan ci ñoom ñaar moo war a yuuxu moromam sàcc maître Djibril Wade di laaj ndax monsieur le président daa fàtte fu mu jaar moom ak waa këram ak benn yi la nga xam ni ñoom la àndaloon ñu jàpp Mactar Cissé di ko wax yu ñaaw sosal ko ngir yàq der ki nga xamante ne moo nekkoon député cabinet Abdoulaye Wade ñu fal ko directeur général Senelec ci jamono 2000 mu jóge fa ñu falaat ko ministre maître Djibril Wade moo wax loolu lay suñu nee coow duñu fàtte tamit coowal licence de pêche yi ñu gis ni ba kii di ministre Aliou Ndoye ñëwee ba léegi mbir yi daa gën a yàqu ndax ñoo ngi koy tuumal ko moom Aliou Ndoye daa maîtriser wul wàllum ndox mi mu mel ni daanaka jamono yi ñu toll dëkk bi daa jaxasoo trop coow fii coow fee ñu jàll dem ci coowal ndondum Serigne Béthio fële sa Mbuur ñu gis ni kii di Seydina Saliou Thioune di doomu cheikh bi ak kii di Ibrahima Ndoye di doomu soxna Aïda Diallo ak kii di Serigne Saliou Mbaye daanaka jamono yi ñu toll yoon teg na leen loxo ci coowal Bati Plus ñu gis ni kii di seen directeur général daanaka jamono yi ñu toll démissionné na waaye Cheikh Yérim Seck ba léegi fa mu nekkoon jógewu fa nee na kenn du ko teree wax ñu ñuy xamal ni que élection locale député ak législatif yi sa 2022 dañu ko war a boole waa APR ñoo wax loolu mbokk yi lii moo doonoon xibaar yu gënoon fës tey ci journée bi ngeen àndoon seet Mariama Dione ci seen chaîne Infoline TV ma leen di dig daje ba beneen yoon incha allah.